alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani li a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi ja'alana khayra ummatin ukhrijat lin-nas wa salatu wassalamu ala nabiyyil huda wa rahmah sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi din bismillahi rahmaani rahim barke Cheikhul Xadim jërëjëf Serigne Touba askay Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moo romantewul bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp bokki taalibe yi di leen balu àq di leen baal àq di ñaan yàlla suñu borom boole nu jéggal di ko sant ci xéwal yi mu nu defal te bi ci gën di boole gi mu booleeg Serigne Touba di ñaan yàlla ci mbaaxam ak màggam tawfiixal Cheikh Mouhamadou Mountakha may ko fa nu gudd ko gu wér eggaleel ko yi mu bëtu nu ànd ko moom te day ci ngërëmul sëriñ bi tey ji nag ñu dikkaat tey ci ajjuma ji bi juróom-ñeenti waxtu ci fanweeri minute muy 21h30 ci ajjuma ji di sant yàlla ci fekke gi nu ko fekke waat àndaat ko yéen di sant bokk yépp di leen gërëm ci topp gi di ñaan yàlla suñu borom yéen ji ñu ci am rek suñu borom defal na ko muy njariñul zaahir ak baatin ci lii ñuy def ginnaaw loolu nag dañoo ñëw tey ci taarixu yoonu murit thème bi nag ni muy tudd tey maanaam li ñuy waxtaan tey mooy naka la Serigne Touba gàggantee waa gànnaar maanaam bu deen ci mën nga wax gàgganti mën nga wax corriger maanaam gàgganti ku dem ba gàgg ñu gàgganti la mënutoo xam masala bi ñu leeral la ko ndax yàgg ñu ne dégg ci histoire yi ñuy wax ni Serigne Touba moo gàgganti gànnaar nan la gàggantee gànnaar nag wala benn ci ni mu gàggantee gànnaar nu indi ko ndax gàgganti na leen ay yoon kon tey waxtaan wi mi ngi doon loo xam ni ñépp a ko war a xam topp ko mën cee jariñu xam suñu jàmbaar jooju taxawee bi mu taxaw ci biir toolu lislaam bi taxawal ko képp ku di jullit waaye taxawal ko képp koo xam ni sukk nga jébbalu topp ci ginnaaw yaakaar ko àdduna ak àllaaxira gàgganti gànnaar nag mi ngi xewee ci gànnaar damay dellu ci ginnaaw tuuti rek ndax wax naa ko du ma ko tàyyi waxtaan yi may def nii tukkib gànnaar bi Serigne Touba tukki gànnaar juróomi at yi yëpp waxtaane naa ko mi ngi ci biir Saxum Touba ci YouTube bi juróomi yëpp léegi nag da cee am bi ñu koy waxtaane ni mu doon guddee moo tax ñu koy cuqati ndànk-ndànk di indi léegi benn par benn ci li mënut a ñàkk ndax am na ñoo xam ne rawoon na leen waaye bu leen rawul sax waxtaani sëñ moom soo ko doon répété téeméeri junni yoon itam du den di neex ci xol di jëriñ jullit bi kon nag tey daal li ñuy indi mooy gànnaar ji gàggante gi xam ngeen sabab bi duma ci dellu si ndax day yàgg sababu zaahir la ak sababu baatin sëriñ bi moo ko waxal boppam li ko yóbbu gànnaar dafa am cause boo xam ni sabab boo xam ni baatin la ak zaahir la zaahir si moom xam ngeen mooy bi ñu ko boolee rek wane ni yor na ay gànnaay fii ay arme ci Daarul Manaan loolu mooy zaahir si noonu lay demee saa su nekk itam baatin bi nag moom yàllaa ko koy xamal mu xam ko loola moom la ñu xamal mooy ba mu nekkee Gabon bañ koy fital ba muy wax wahaaba lil wahaabu fi thulaatha maa yuxrijul ashrata wa thalaatha fukk ak ñett yi ko doon tiire te yàlla dogal sottiwul ba mu noppee sunu borom dafa am lu mu ko ci wax ne ko sag njàmbaar ak saw fit ak sag farlu moo tax li nga doon def Gabon lépp ci liggéey ma santoon la ko jeex na waaye rek diir bi nga waroon a toog Gabon nag moom diir bi jeexagul période bi jeexagul léegi nag ni may def mooy da ngay dellu ci réew ma soo delloo dina am feneen fu ñu la yóbbu li nga waroon a toogaat fii nga toog ko fa ñu teg la fa ab liggéey boobee nag la muy waral mooy ña fa nekkoon ca biir réew moomee di gànnaar ay nit yàlla samay jaam yu baax yu mag yoo xamante ni bii def nañ du ne ba mu jël ay may leen ko may yooyee ma leen may nag jamono dem ba ñëw na ci seeni sëtaat ak seeni sët ña fa nekk wuti leen daal mënatuñ koo yor nañ ko war a yore léegi nag loolee li may def mooy soo demee def fa la ma la fa def loo nga def ko man ndax man yàlla du ma joxe ba noppi di ko nanguwaat loolee nag bu boobaa loolee ma mayoon ñooñu ma jël ko yow jox la ko ndax ñooñu attandatuñ ko loolu kon mooy sababu baatin bi te nii la ko waxee léegi nag ba mu demee gànnaar ci tënk rek tubaab yi bi ñu ko fa yóbboo muy Mauritanie
bi mu nekkee Sarsara dafa am bis ngir histoire bi gàggante gi dafa am lu xam bu ma ko tàmbaliwul du ngeen ko xam bi mu nekkee Sarsara dafa am bis ab téere bu mokkaloon lool ba mën koo tari xool ko nattaat ko ba mokkalaat ko waaye mu bëgg am téere bi nag jëmmi téere bi la amatul woon yoratu ko woon mu soxla ko nag woo ko ñuy wax sëñ Ibrahima Dior Amar dibtaalu bi nekkoon foofee ci gànnaar ni ko demal ci yu gàddi gànnaar yépp nga wëral ma téere bi ma wax bu la dund ku ko fi am foo ko mën a amee nga lijjantil ma ko indil ma ko soo ko mënut am nga dem ba Ndar waaye soo demee ba Ndar nag soo ko amul dellu sil sëñ Ibrahima Dior Amar wër gàddi gànnaar yépp ba mu jeex am ko mu dem Ndar bi mu ñëwee Ndar am ko mu dëpp nag di dellu Sarsara ci sëriñ bi muy dellu nag moom sëñ Ibrahima Dior Amar xel mi dem ci koo xam ne xaritu baayam la da daan ànd ak baayam di santu baayam di fa jaar ci moom doon wëlëreem ñu koy wax Ahmadu ibn Budd Ahmadu Budd moomu nag mi ngi dëkkoon fi ñuy wax Jaraar mu ni naa fa jaar ziyaare ko mottaliku la soo ko dellu ci sëñ ba bi mu jaaree Jaraar nag moom Ibrahima Dior Amar sëñ Ibrahima Dior Amar bi mu jaaree Jaraar nuyoo xaritam boobee fàttalikoonteeg moom saafoonteeg moom ngir kullëre ñaari jullit xamal ko it li ko taxoon a jóg nag ni ko damay dellu waaye jotuma ko sax am Ahmadu Budd moomu nag daal di jóg nag wër ci ay bagaasam di wër ba gis téere ba nga xam ne mooy almawahibul ladunniya ba sëriñ ba soxla woon mu indi ko woon ko xaritam boobu ni ko kat téere bi ngay wut boobu ba léegi am naa ko muy nii waaye nag joxal ma ko ni ko dama koy jox addi yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa ko jox waaye nag dama ciy sartal dara condition laa ciy teg mooy Ibrahima Dior Amar li mu doon wut fu ne wuti na ko fi nu ne wuti na ko ni mënu koo am mu wax ko nag ni ko loolu laa ci aj loolu laa ci gàll loolu nag bu ñu dellusee beneen yoon dinañ ko leer mais mën nañ ko tënk mooy moom dafa bëggoon a egg ci darajatul mushahada nitu yàlla la di jaamu mais bëggoon na egg ci darajatul mushahada mooy nitu yàlla ko dem ba nga xam ne mën ngaa nekk en face ak yonent bi face à face ngeen di gisante jaxaran loolu mooy darajatul mushahada contact direct loolu nag mënu ci woon a egg te fu ne jaar na fa mu wax ko nag ni ko sëriñ bi nag nee ko loolu laa ci gàll ci tënk rek mu jeex ndax dinaa ci dellusi incha allah ci biir ñëw wala beneen bi ci topp ngir leeral leen histoire Jaraar boobu nu mu demee dëgg tënkaat ko ndax dafa yaatu loolu te am solo bi mu ko joxee téere bi nag Ibrahima Dior Amar ñëw dellu si Sarsara bi mu dellu si Sarsara rek Ahmadu Budd moom yàlla defal dogal mu wàccub liggéey noppalu génn àdduna sëriñ bi bind ay bayit yónnee fa toog bis nag ñëw di ko jaale si ak it ay may yàlla yu ko yàlla waxoon ni ko dinaa la ko jox ndax bind na wax ni li ëpp li mu am ci mbiru ndombay tànki baatin foofu ci Jaraar la ko jële ci Mauritanie te loolu bu ma dellusiwaatee dinaa ci ñëw ak bayit yi sëriñ bi bind ci Jaraar googu bi mu ñëwee Jaraar di jaale si nag Ahmadu Budd di ko jaale doomam ba mu jaalee ba noppi nag ba waxtu boobu war a dellu Sarsara jot moom Cheikhul Khadim mbooloo borom xam-xam ya fa nekkoon di ay naar di boroomi xam-xam ca Jaraar dëkk ba sax dafa soppi tur bi moom Sëñ Tuubaa dafa di tuddee leen ko biirul xayri teenu bi yiw bi waaye Jaraar googu ba mu daataan dellu borom xam-xam yi ñu nuyoog moom ni ko noonu kat bala ngaa dem danoo bëggoon dafa am loo xam ne cee wuute ñii wax lii ñuy wax lee loolu nag lan bëggoon bala ngaa dellu yow nga dimbali nu leeral nu ci soo nu ko mënee leeral bi mu ñibbi Cheikh Sidiya la waroon àndal jóge Jaraar dem Sarsara ndax Cheikh Sidiya da doon toppaat sëñ bi ba ñëw Jaraar dafa mu jënd ko topp loolu it beneen mbir la waaye lu ci mën a xam rek bi nga xamee ni ñëw nañ ba ñoom ñaari mbooloo yooyu di wax Sëriñ Tuubaa di ko danoo bëgg nga waxal nu ñii dañoo wax lii ñuy wax lii ñeneen ñi ay xaadir lañ ñeneen ñi ay tijaan lañ loola mooy lan benn phrase ñaari mot ci lañ juyoo ñoom ñëpp am ci différent mooy lan fi yàlla di waxe ci alquran naan inna allaha maana Dieu est avec nous loolu la baat boobu teg ci alquran ci arab inna allaha maana Dieu est avec nous yàlla mi ngi ànd ak nun léegi nag ñoom ñu ni ñenn ñi wax ni yàlla mi ngi ànd ak ñun mais jëmm ji la ànd ak ñun jëmmam par corps par kooram la ànd ak ñun mi ngi ànd ak ñun il est avec nous par la corps jëmm ji la ànd ak ñun mbindee fi am ñeneen ñu wax ni déedéet àndut ak ñun ci jëmm ji melo wi la ànd ak ñun aw meloom la ànd ak ñun coow la ni kor nag bi ñëwee Sëriñ Tuubaa nag ni ko dañoo bëggoon wax nag kan moo ci am dëgg ndax jëmmam la ànd ak ñun inna allaha maana wala melo la ànd ak ñun léegi nag ñoom ñee wax lii ñuy wax lii sëriñ bi nag ñu daal di koy laaj ngir mu leeral leen atti leen ci sëriñ bi daal di bind mbind mii
mbind bi ma leen di bëgg a wax nii sëriñ bi moo ko bind boo demee ci Irwa un Nadim di nga ko ca fekk ngir tontu ñaari mbooloo yooyu dal ni allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad bi alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tunabbihu biha kulla man nadara fi hada alxati bi annahu tabaraka wa taala kaana wa laa yazaalu maana maiyatan taliqu bi daatihi alaliya laa maiyatan tudraku bil aqli sëriñ bind loolu bàyyi fi daal di koy bind jox leen tàmbalee bind eggalegul ni leen maa ngi ñaan ci yàlla moom Sëriñ Tuubaa moo wax de ci mbind mi laa leen tekkil maa ngi ñaan ci yàlla képp ku sa bët tege ci mbind mi ñoom ñoo ñi fa toog rek na yàlla ubbi sa xol ci julli gii ma julli ci yonent bi xam nga julli ci yonent bi loolu mën na ko may nit mu ne ci darajee julli gii ma julli ci yonent bi képp ku sa mbir sa bët tege ci mbir mii ci mbind mii maa ngi yàlla ñaan ubbi ci sa xol ubbi ci sa xel ba nga xam ne yàlla musta dañ di ànd ak nun yàllaa ngi ànd ak nun te musta dañ di ànd ak nun waaye ànd gi mu ànd ak nun nag wala ni mu àndoog nun forme bi mu àndeek nun xelum nit munta xalaat ba xam ban forme la àndeek nun ndax ci jëmm ji la ànd ak nun wala ci melo yi la àndeek nun nee na ànd gi mu ànd ak nun mi ngi jubóog jëmmi sunu borom wéyal ca jëmmam ja ànd gi mu ànd nun mi ngi dëppoo mi ngi juboo mi ngi correspondre ak jëmmi yàlla sunu borom way yàlla ca moom la àndeek noonu waaye du xel dul mën a xalaat mu daal ni leen ku munta xalaat ba xam ne yàlla nii la mel lii la man lii la tële ku munta xam loolu mënuloo xam ànd gi ànd forme bi yàlla àndeek noonu ni mu àndeek noonu mënoo ko xam ndax jëmm ji la wala melow la mu ne ku xel mënu ko xalaat daal ne ni jege gim nu jege itam xam nga yàlla am na yu fa na inni xaribun ujibu daawata daay ku jege laa boo may woo ma lay wuyu Sëriñ Tuubaa dolli leen ci ne leen jege gi nu yàlla jege itam mi ngi tolloog darajaam ak kartanam akuk sellam akuk kawam ni mu nu tiime ni mu nu jegee ni la ni la umpe suñuy xel ba mun nu koo jàpp bay xam nii la nu jegee wala naa la nu jegee centimètre wala mètre wala 4 mètres déedéet ne nit màggam gi ak sellam gi ak kawam gi ak kattanam gi loolu moo tax xel mënut a dem mukk ba am lu la leer naññ ci ne jege gi nii la demee wala ànd gi nii la demee mu teg ci ni summa innahu yajibu almaarifa bi anna allaha subhanahu wa taala muxaalun bi daatihi tabaraka wa taala an yufaariqa ayata sifatin min sifatihi almaxsuusa bi mu teg ci ni moom Sëriñ Tuubaa wax ni ma di leen xamal itam ñépp war nañoo xam Sëriñ Tuubaa nee na ñépp war nañoo xam ni yàlla subhanahu wa taala c'est impossible mustahil laa yumkin mënta nekk benn meloom di teqaliku benn meloom yu tedd yi nga xam moom rek moo ko jogoo benn meloom impossible benn meloom di teqaliku ak jëmmam benn meloom mënta teqaliko ak kooram jëmmi yàlla ji ak melo yi benn du ci teqaliko ak morom ji yi nga xam moom rek moo ko jogoo nag nee na kenn mënu koo séparer du lu ñuy séparer naan melo waa ngi nii wala jëmm jaa ngi nii mu teg ci nii waaw mu ni leen man moom Sëriñ Tuubaa ni leen man nii ma ñuule man Sëriñ Tuubaa nii ma ñuule sama ñuulaay bii ku munta fexe ba dindi ñuulaay bi teg fee teg jëmm ji fee ni ñuulaay baa ngi nii jëmm jaa ngi fi ku munul loolu munoo teqale jëmmi yàlla maanaam jëm ku munul teqale nit rek ni mel ku munta teqale melokaan wi couleur am ak jëmmam ku ko munta teqale munoo xam yàlla sunu borom naka la àndeek noonu ku ko mënta teqale te loolu kenn mu ko teqale ñu leen sama ñuulaay bi ku ko mënta dindi nii dindi ko teg ko fee teg jëm ji nii ni lii jëm ji lii melokaan bi ku mënul loolu rek mënoo ko teqale mënoo ko xam kon nag loolu na bàyyi xel baax mun leen mustahil sunu borom rek moo na koy mën a misaal nu xam ko laa yasifuhul waasifuun wala yudrikuhu ñii melal dañuy melal ba sonn mais mënuñoo melal yàlla façon bi mel nii la mel dafa xonq dafa ñuul fee la nekk yooyu yëpp kenn mënu ko yàlla màggaayam moo toll foofu te loolu it mooy li war a am kon loolu leen sëñ bi wax ni leen nag amma kalaamu sanusi ridwanullahi taala alayhi fi xukmil maaya saxiix
xam nga ñaari mbooloo ñu doon werante am différence ñenn ñi ñi ngi bokk ci Ahmadu Sanusi ñenn ci Mouhamadou Ghazali ñenn ci Cheikh Ahmad Tidiane mun leen nag li Sanusi wax as-Sanusi Ahmadu Sanusi li mu wax Sëriñ Tuubaa ne leen li Sanusi wax ci leeral gi mu leeral ni yàlla àndeek num ni mu ko firee moom Sanusi nee na moo xam jooju lu correct la lu wér la lu dëggu la Sanusi rek dafa bokk ci nit yàlla yi mun leen moom na mu firee mbir mi moom ni yàlla àndeek num ni mu ko firee loola moom kenn wérantu ci woon noonu la demee mun leen li tax ngeen juum ci nag yéen li tax ngeen juum ci ni seen atte bi ngeen atte ak seen firi mi ngeen firi mooy da ngeen a jël Sanusi mënu leen a yéeg ci kaw fa mu toll de mais dañ ko wàcce ba mu tolloo yéen niveau maanaam yéen niveau bi ngeen di waxee ak fi ngeen toll ci xam-xam da ngeen a wàcce Sanusi ba mu tolloo yéen niveau ngeen waxee foofu firee noonu baat bi te fekk na bu Sanusi kawe na leen bu yàgg tim na leen ci kaw yéen nag ngeen jël ay waxam moom fa mu toll la waxe waaye waxewul yéen fa ngeen toll Sanusi fa mu toll la waxe niveau ba mu toll la waxe maqaama moom toll la waxe yéen nag waxewul fa ngeen toll yéen nag ngeen wàcce Sanusi ba ci seen niveau ngeen waxe ngeen wax seen wax mu teg ci ni summa innakum bi qadri tajawuzikum al maqaama alladi ixtiira lakum taqauna fi l halak mu ni autant kem ngeen di weesu barrage bi ñu leen tegal limite fi ñu leen yemloo li fekk ngeen koy weesu ne leen wóor na ci alku rek ngeen di jëm maanaam képp koo xam ni fii mooy sa limite xam nga ni fii nga war a yem bàyyiwoo ko nga di ko jéem a weesu ci alku rek ngay jëm summa innakum bi qadri tajawuzikum al maqaama alladi ixtiira lakum taqauna fi l halak li fekk yéen nga weesu niveau bi ngeen war a toll fi ngeen toll yéen koy jéem a weesu du ñoo lox ni ko di jëm ci kaw ci alku ni rek ngeen jëm loolu nag mooy ñoom dañ doon firi inna allaha maana ci ni Sanusi doon firee na mu ko déggee ak na mu ko waxee mu wax leen ne amma waxi Sanusi ak Cheikh na Ahmed Tidiane mosu ñoo wute benn yoon ci seen diggante ndax ku ci nekk leeral na inna allaha maana ak yeneen mbir yoo xam ne leeral nañ ko seen diggante ci mbir yàlla yi mun leen nag Sanusi mii nag di seen kilifa ak Cheikh Ahmed Tidiane mii mosu ñoo wute ñoom benn yoon yéen kay yéen a am problème ci seen biir di wóote mu ne leen Ahmad ibnul Kawr nag ak Tijaan yi ak ñi mu àndal wa Aboubacar ibn Fatan ak ñi mu àndal ñoom li tax ñu wuute mooy dañoo jël seen xam-xam fu mu eggul ñu yóbbu ko fa waxee foofa li ko waral itam li leen ko teg itam leen rek la mooy dañoo eggagul ci darajatul mushahada Cheikh Ahmed Tidiane dafa egg ci darajatul mushahada Cheikh Ahmed Sanusi dafa egg ci darajatul mushahada mooy gis contact direct ñoom nag egguñ ca mu leen nag ñoom ñaar ñii nag muy Ahmadu Sanusi ak Cheikh Ahmed Tidiane yi ñoom dañoo egg ci darajatul mushahada ji nga xam ne ku fa egg ku ne da ngay jàkkaarloog atte yi looy da ngay jàkkaarloog moom ca xereñ ba na ko yàlla tëgg da ngay jàkkaarloog moom atte yi cay atte yu xareñ ya ca melob atte wa fa mu toll da nga koy xam boo amee darajatul mushahada kon nag yéen eggagu leen foofu loolu moo tax nag lii leen dal leen ñii ni lii mun leen lépp nag lii leen ko teg leen rek la Sëñ Tuubaa wax de mun leen lii leen teg seen juyoo gi ak seen ñàkk a déggoo gi ñii wax li ñuy wax lii leen rek la mooy seytaane ndax yéen eggagu leen ci niveau bi ñee egg ba ko man mu ni seytaane mu leen ko teg ni leen nag nan leen ko lu tax seytaane def ko nee na seytaane li mu ci jublu mooy lëndëmal seeni xel ak lenn ci nit ñi mu lëndëmal seeni xel ba yàq seenu ngëm wala mu rékk seenu ngëm alladi yuwaswisu fi suduri naas mun leen seytaane moo def loolu dugg ci seen xel ngeen di jéem a ñol xandiku di seet ay atte yoo xam ne ak yëf yoo xam ne yéen eggagu leen ca bu ko defee nag ngeen di am jiixe jaaxa ci seen xel ba mu rékki seenu ngëm loolu mën naa ci indi entre parenthèse ngeen baal ma ci bokkul ak li sëñ bi doon leeral nii mooy njaarim émission bi weesu rek muy sëriñ bi may waxtaan ci diggam ak alxuraan émission bi weesu rek gis ngeen ni sëriñ bi wax na fere ca njaarim ni leen weer wi du feeñ tey weer ba bañ toogee ba ca ngoon am ñu ko gis am ñu gis weer ci suba sa ba mu leen wooyee ñu ne ko am na ñu ko gis mun leen déedéet bi ma leen nee weer wi du feeñ yàlla sunu borom moo ma baaxee xamal ma ko ndax balaa Chaabaan dem tàggu ma balaa Ramadaan ñëw nuyu ma te nuyoo gu ma moom Chaabaan Ramadaan tàggugu ma léegi nag seytaane bi mu déggee loolu ci la dugg ci seen xel ba koo lëntal ngir rekki seen ngëm ak jaxase sama liggéey yéen indi jeexe jaax ci diggante bi ajjuma ji weesu rek ñëw nañ ci boo ci delloo dañ ko gis kon nee na Sëriñ Tuubaa nee leen seytaane li tax mu di ko def mooy ngir indil mboolem jullit ñi fitna
ngir indil mboolem jullit ñi fitna dong moo ko ci dugal moom seytaane du nit ñi de maanaam si iblis moo fi jaar ngir indil mboolem jullit ñi fitna wal fitnatu ashaddu min al qatl fitna moo gën a garaaw fopp rey laana allahu man ayqadaha yàlla li màgg gay yërmande ji lépp dem na ba egg ci ni fitna mu nga nee di nelaw moom fa mu tëdd la tëdd waaye nee na ku ko yee rek man rëbb naa la man yàlla ku ko yee rek ak forme boo ko mën a yee rëbb naa la maanaam mbir dina xew nit ñi coow lu bare bari fekk na ka sooki mbir ma loolu lañ wax naan xamuñu ki tooñ ki fay luñ xam nga nit dina def loo xam ne bu nit ñi jógee def leen ñu ne déet na déedéet fekk na ka def la tax mbir moomu am kooka mooy kooka jar a waxal ka def la tax mbir moomee am kooka jar a waxal ndax bu ko deful woon mbir moomee du am loolu lu mat a jàngat la boo gisee nag liñ ci mën a jàngate ci waxi sëriñ bi mooy ci Sénégal ñuy wax ci ay nit ci wàllu diine yu bare gis ngeen jamono yu ñu weesu ak yu yëpp ñu fi indi ay misaal ak i téere ak i borom xam-xam yu jóge penkook nangam ba nit ñi dem ba di ca werante ci nangam lii di wax lii téere sàngam boo ca demee nangam sàngam nii la ko waxee fekk na nag loolee yëpp mbirum saytaane mi ngi dugg ci biir ba nga xam ni day indi jeexi jaaxa ci ñenn ñi waaye nan yem ci sëñ Tuubaa rek nan yem rek ci sëñ Tuubaa waaye sëriñ bi daal nee na jéem a xam nu yàlla mel jëmm ji wala melo wi ak ni mu ànd ak nun nee na loolu musiba rek la ñu indil ndax léegi xel mënu koo xam bi mu leen waxee loolu nag ñoom naar yi muy Ahmad ibnu Kawru ak ñam àndal ak Abubakar Fatal ak ñam àndal ca sar ca Jaraar ñoom naar yi dañoo toog duñ ko diglu ak lii mu leen bindal bañ noppee ñoom ñëpp ñu ne ko li nga wax dégg nañ ko bu baax a baax te nangu nañ sa àtte bi nga àtte kon nangu na ni yàlla ni mu àndeek nun ànd nag nun de nangu nañ ko waaye xam na ni kon du nu ñuy xam du lu nit war a jéem a lijjanti tax jéem a lijjanti nu yàlla àndee nun sax mooy yaa ngi jéem a xam yàlla dafa njoolam dafa gàttam dafa maa ngi jéglu yaa ngi jéem a xam yàlla te nee na loolu rek déjà aram na ndax xel mënu ko def xel mënu ko kon Serigne Touba moo leen génn ci loolu bañ noppee ñoom ñëpp ñu sant ko gërëm ko muy lu yéeme nag ci wàllu xam-xam nga dem ba gànnaar di nit ku ñuul nekk ci seen biir ñu dem ba gàgg ci benn question ñii lii nga lijjanti leen bañ juboo ci ni la nga leen àtte mooy dëgg loolu la suñ jàmbaar ji def te lépp lislaam tax gàgganti gànnaar loolu nag am na ñoo xam ne mën na leen a bañ a yéem ku mu yéemul nag mooy ñi nga xam ni dégguñu sëriñ Tuubaa wala bokkuñu sëriñ bi wala nanguluñu sëriñ bi fa laysa yujibu sawaadal jismi safahatal aqli wa suu al fahmi noirceur de la peau tekkiwul infériorité sëriñ Tuubaa ko bind avant Senghor et Aimé Césaire la ko sëriñ Tuubaa wax nit der bu ñuul bii taxul nga yaakaar ni waroo am la nit ku wekk am maanaam jagleel suñu borom itam waroo koo jagleel kenn rek bàyyi keneen waaye kenn ku nekk nag la nga liggéey lañ lay fay ngëneel li yàlla maye nga xam ne yàllaa ko maye noonu rek moom buuñaa la wala nu mu ko tuddee bukk nag li nga xam ne nag da nga koo def nii ba mu jeex tàkk te loolu suñu jàmbaar ji def dafa dem ba jeex tàkk bokk na ci ñi nga xam ne itam mën naa doon ak jaaxle ci ñoom mooy ñi nga xam ni dañoo xamul seen bopp jàpp nañ ni nit ku ñuul wërta man lii moom bokk na ci ñi xamul seen bopp ñi xamul seen bopp bokk na ci itam ñi nga xam ni yaay suna bu soxor bi naqs yaay maahum seen complexe day daw seen deret maanaam ñi nga xam ne ñoo complexe mooy daw seen deret ñooñu itam jàpp nañ ni lii wërta mën a nekk ñoom jàpp dafa ne rek da ngay dem penk wala nga dem feneen foofu la war mën a lijjanti ko kon suñu jàmbaar jaa ngi nii Cheikhul Khadim lii leen indi woon tey bu ma ko résumé tey mooy sëriñ bi ca gànnaar gàgganti na gànnaar buñ la laajatee nu mu leen gàggante ne leen ci inna allaha maana ji nekk ci alquran moom la naar yi waxoon ñii firi ko nii mu wax leen niñ ko waree firi xamal leen ni yàlla mi ngi ànd ak ñun te du dañ ci ànd ak ñun mais forme bi mu ànd ak ñun bu ko nit jéem a xalaat ndax yàlla da ko ñuy xam bay xam ni mu ànd ak ñun te aw meloom ak jëmmam itam duñ teqale ko ginnaaw nag melo yi du teqale ko jëmm ji kon bu fekkee da nga ne jëmm yi la àndal loolu mënut a nekk kon melo day des fee boo nee melo rek jëmm ji day des fee te loolu mënut a nekk mu xaalun bi an yu faariqa ay yeti sifat min sifatil maxsuusa bi impossible
kon Cheikhul Khadim a ngi noonu jërëjëf Mbàkke jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. indi tuuti ci benn bayit bu wax sax bala maa ñëw ci li ma ci dolli mooy sëriñ bi ci biir tawhid gi rek ak wéetal gi yàlla ak jàngale gi mu koy jàngale mi ngi naan subhaana man idrakuhu dalaalu wala ajzu an idrakihil kamaalu déglu loolu nee na maa ngi tudd yàlla mi nga xam ni idrakuhu dalaalu nee na xam yàlla mooy l'extrémité de l'ignorance jéem a xam yàlla mooy l'extrémité de l'ignorance fëgg réer yam mooy jéem a xam yàlla subhaana man idrakuhu dalaalu wala ajzu an idrakihil kamaalu ñàkk koo xam nag gi nga yaakaar ni moom la ñu xase nit mooy loolu mooy nit ku mat koo gis mu umpale yàlla rek moo ne na kooku mooy ko mat wala ajzu lot ci xam yàlla mooy wane mat gi nit gi mat wala ajzu an idrakihil kamaalu lot ci xam yàlla mooy wane mat gu nit mat waaye xam ko nag mooy réer jéem koo xam mooy réer fa la mën a yem bu ma ci doolee benn itam ngir rek mu bari jariñoo ko am na conférence bu ma defoon 1995 ca Parcelles 1995 defaroon ko ASC tool bi mi ngi ci YouTube bi am na benn waxtaan boo fa waxtoon moo waxoon ni leen am na góor nitu yàlla gu daan jaamu yàlla di jaamu yàlla di jaamu yàlla ba ci yàgg sët bi di ko xool saa su nekk sët bi ab sëtam saa yu ne mu ne ci wet ni ko maam waaw nu may def ba mel ni yow maam ji ni ko léegi fexeel ba foo taxawati foo nekkati loo nekkati rek neel yàlla nga may gis soo nekkee ci tool bi neel yàlla ma gis soo nekkee ci biti bi neel yàlla nga may gis sooy julli neel yàlla nee na ni ko foo toll rek saa yoo nekk rek sam xel neel yàlla nga may gis bu ma kenn gisul yàlla nga may gis nee na soo ko defee rek di nga mel ni man loolu nag ku ne mën nga see jàng li nga ciy jànge waaye dinaa ci indi loo xam ne sëñ Dambay nekk ca Italie bokk ci soppee daara yi Saxum Touba di nuyu yëpp góor ak jigéen magandoo di leen nuyu ñoom ñëpp day jàngat waxtaan yi may def su ko jàngatee ba noppi yónneewaat ko Sénégal ñu teg ko ci Saxum Touba moom ngeen di gis njàngatum Serigne Dambay dafa am lu mu wax ci njàngat mu la weesu ma wax ko ni ko am na ci loo xam ne sax xam naa ni wax nga ko waaye des na loo am na loo ci bàyyi xel loo ci bàyyiwul xel mooy da doon wax ba ni diggante tisbaar diggante suba boo jullee suba ba noppi ci njàngatam moom boo jullee suba ba noppi war a julli tisbaar foofu war ngaa xalaat ni am nga audience 13h30 wala 2h am nga audience ak yàlla waaw nan ngay amee audience ak yàlla bi nga jullee suba ba noppi mu wér la ni 14h amaat nga audience ak yàlla ndax yàlla saa yoo ne allahu akbar rek boo ko xamee boo xamul yaa ngi jàkkaarloo yàlla ni ngay amee audience ci keneen mu di la recevoir ne la yàlla nga lay gis saa yoo ne saa yoo tax bis bu ne di nga am audience ak yàlla juróomi yoon audience boobu nag nooy defee benn bi ci suba ba noppi tàggoo yàlla ni ko maa ngi dem wuti lu ma xiwloo wala maa ngi dal sama doole diggante boobu nga xam ne di nga am audience ak moom 14h nga war a fee defaat leneen loo xam ne boo ñëwee looy wax yàlla léegi diggante suba gi ak tisbaar boo ñëwee looy wax yàlla bu la yàlla waxul dara itam yow boo jàkkaarloo yàlla te yàlla moom foo nekk xam na ko li sët bi wax maam bi wax sët neel yàlla nga may gis ginnaaw yàlla ngeen gis soo jullee suba ba noppi ba dem bay doxi la ngay doxi te yàlla bàyyi la ca ngir nga sàkku lu dagan léegi diggante boobu doo xalaat ni boo jàkkaarloo yàlla 14h di nga rus maanaam yàlla di la xool nii yow nga xam ne suba di nga julli léegi tisbaar bu tisbaar nga julli ko ba noppi tàkkusaan war a ñëw mu wér leen tàkkusaan di nga jàkkaarloo ak yàlla waaye léegi nooy def ba dégg booy dem ci yàlla te woon nag nga am fi soxla nag diggante bi nga am fi soxla wala dara dal la mar di daal nga bëgg ko tàllal loxo noo koy tàllale loxo tisbaar nga julli ba noppi diggante tàkkusaan nga def fi loo xamante ni bii ñëw ni ko yàlla xam naa dina bu doon ay jënd bu doon ku ñu mën a wax ni day ree kon dina ree wala bu doon buñ mën a wax ni kuy jëppale dina jëppi ndax julli tisbaar ba noppi tàkkusaan jotagul nga war a amaat audience ak yàlla timis nga am audience gée nga am audience même boo dee guddi gi sax suba da ngay amaat audience diggante boobu noo fi xalaate léegi loolu sëñ daam ma ne ko nag loolu moom lu mat a jàngal audience boobu nga xam ne koy am ak yàlla suñu borom kon mbokk yi loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañu indi woon ci wàllu lii Serigne Touba Gàgganti Gànnaar dinañ ci dikk incha allahu rabbi nag taftal ci loo xam ni lu mat a bàyyi xel la ndax fan yi ñu génn gis ngeen ni li wër jumaa ji Touba yëpp dégg ngeen liñ ci wax ci ndox mi ñi moo wër jumaa ji benn napp bu fi nekk te yaatu na lool ci wër jumaa ji xibla yi yëpp wala ñetti xibla yi yaatu na lool ba ñu wax ay kilomètres ni ndox mi jege na suuf lool kër Serigne Saliou Mbacké gis ngeen mbaaram moo taw soo yónni bi ñu ko doon gas
ndox mi fi ball fi tuyau yi war a nekk loolu gis ngeen ko ñëpp gis nañ ko teg nañ ko ci Saxum Touba bi li ci nekk nag man ma wax ko ci mooy xam nañ ni matuwaay yi ñu ci war a jël des na ko ci jël waaye nag li ma ci mas a dégg lu jiitu li may dégg yal na yàlla yokki leeram Serigne Abdoulaye Jaxate te taas ñu ci barkeem te teg loxo ci njabootam ku ko miinoon wala nga xam ko ndax su ma masaan jógee vacances Arabie Saoudite dama ko jege woon lool mën naa ni xaritoog moom rek xaritoog moom muy sama mag di sama lépp di sama kilifa bu ma ñëwee ba noppi ba gis ko ba noppi dinaa toog fukki fan ak juróom yu nekk ma ñëw fa toog ak mu waxtaan ak moom ku fekkee ay jotaayam nag dégg nga nu mu la delloo ci Sëñ Tuubaa ba tey toog naa mu waxal boppam xamal nu ni Tuubaa gi am na jamono yoo xam ni ba ñuy soog a sañ ci dëkk bi am na mag ñu doon wax naan booba ndox amu fi am sebet la ñuy ñaan di ko naan sebet la ñuy ñaan nee na ñu toog ba ci ak ñu naan dëkk boo xam ni fekk boobu sëriñ bi dafa xam ne ak dex di dafi am ci dëkk bi am ñu tàmbalee wax nag naan ah dëkk bi ak dex dëkk boo xam ni ndox muñ naan sax mënoo ko gas ba am ko mënoo fa am ndox moom ci boppam moom waxal la ñu ma dégg mu ni am ku yëkkati day dóor loxoom fi suuf génn ci aw jën wu mag dana ci lañ añ keroog ci Tuubaa gii te loolu mag ñi ko fekke woon ñu ngi fi ñaareel ba ne nag dex gi ngi wam noonu alal ahli bi maa in jaari ku ne dégg na ko ndox muy daw moom ku ne dégg na ko kon man wax naa ne wetu zahir gi lis ci war a def des na ko def am maa gis naa sax ñu bind menace déedéet jumaa yi moom ba ilaa yawmi din ba keroog ñu koy yenn di koy yóbbu ci kanam yàlla ak yonent bi ci yewul xiyam mu ànd ak ñu dem àjjana jumaa ji moom du am menace loolu moom kenn warantu ko am ma fàggatu fii nag da leen wér ni moom la ca war a lépp des na ko def waaye jumaa ji moom noonu mu ni coow la ma déggoon ñun Cheikh Mouhamadul Fadil nee na ba mu wax Cheikh Moustapha ni ko Mbàkke baal ma téye sama loxo bu tuuti bi rek ndax boobu bañ defee test yi ba xool yu baree bari naan mën naa nekk mënut a nekk mu ni téye ko ci loxo bu tuuti bi rek bu tuuti bi rek ba yombal xiyam Cheikh Mouhamadul Fadil li ma ci bëgg a wax rek mooy nee naa la zahir lu ñuy bàyyi xel la te day am waaye nag jëmmi li nga xam mooy dex gi moom Serigne Touba junjoon na ko wax na ko Serigne Ablaye moom ma lay wax nag nee na ba ci kër yi ko wër yépp Touba nee na dañ dem ba am na jëm joo xam ni kuy siyaare si jumaa ji ci gaal ngay dugg kuy siyaare si jumaa ji ci gaal ngay dugg ñëw ci gaal gi soog a siyaare ak dex moo ko wër loolu nag ka koy fekke këddul fekk fi nekk waaye loolu lay demee bu soobee yàlla kon loolu nañ xam ni sëriñ bi li ko yàlla defal dafa hors pair extraordinaire la bis bu ne sax ay mbiram yépp waaw waaye daal loolu moom nañ ko xam xanaa rek yàgg naa ko wax ci ay waxtaan yu bari di leen wax ni lu jiitu ndox mi man booba waxaguma sax waxi gaal gi waaye dama doon wax ni kër yi wër jumaa ji de ku ma mas a topp yaakaar naa ku topp waxtaan wi bu fekkee ni yàgg nga maa topp di nga dégg man leen kër yi wër jumaa ji de jort naa ni ba ci ginnaaw kër si blaat bis dana ma sa ab kër yooyu yëpp jóg boobu man waxuma sax waxi ndox mi man booba esplanade beeg ni mu war a yaatoo ma jàppe ko ni Madinatu Munawwara ni ñu ko war a yaatale ak Màkka rek loola ci loolu laa doon wax ci ab xalaat ak bëgg-bëgg ak yaakaar ni kër yii yaakaar naa ni yàgg ba ci ginnaaw kër si blaat lu soree noonu ñeenti wet yépp kër yooyu dinañ jóg boobu man waxuma woon waxi ndox dama doon wax rek ci loo xam ne xëy na xorom bi war naa mel noonu lii nag kon dikk na nun daal leen sant yàlla rek te xam ni lépp ay xéwal lay doon la ca war nag ci wàllu zahir muy ay matuwaay ak loolu moom xam ngeen ni incha allah rabbi la ca war dina am incha allah leneen li ma ciy toftal nag ci dikk ci wàllu lu jëm ci Touba mooy dafa am benn mbir boo xam ni dama koy wax ci nasaraan ngeen dégg ko waaye ma leeral leen ko muy chemin de fer Dakar Touba. Qui veut tuer le train de la gloire passer au marasme. Le 28 avril dernier, c'est donc à la surprise générale que les Sénégalais ont constaté dans le compte-rendu du Conseil des ministres qu'il avait été question de renouveau ferroviaire avec de nombreux projets de construction ou de rénovation de lignes sans aucune mention touchant l'axe Thiès-Touba. Pour un budget de 10 milliards de francs CFA, la primeur revenait à l'axe Tambacounda-Dakar. Et derrière le prestige du futur train express régional TER, les ministres ont entériné ce jour-là 10 projets phares
couvrant 3000 km. On y trouve la réhabilitation de la ligne Dakar-Bamako par le nord et la construction de nouveaux axes, dont une ligne à écartement standard vers Kédougou-Bamako par le sud, une ligne par le nord vers la Mauritanie pour les phosphates de Sémé, une ligne Tambacounda-Ziguinchor, la reconstruction de la ligne Thiès-Saint-Louis, 2 lignes vers la Guinée-Bissau, une ligne du Fouta, Saint-Louis-Ndioum-Matam, et même une ligne du Ferlo, Ndioum-Linguère-Touba, de Diourbel-Touba, un silence lourd et coupable et irresponsable. Pragmatisme économique. Jusque-là, rien sur le mythique train du Magal, ni sur la ligne Diourbel-Touba, construite par Serigne Mouhamadou Moustapha Al-Karim, le premier calife de Cheikhoul Khadim. Un manque de considération jugé inacceptable et d'une naïveté inconséquente par tous les développeurs qui savent que le Sénégal ne peut se faire sans cette ligne ferroviaire dont l'importance n'est plus à démontrer. Pour des raisons d'efficacité dans le transport de conteneurs, Touba est l'épicentre du Sénégal marchand, de sécurité pour les usagers qui payent un lourd tribut chaque année dans les accidents de la route, et de pragmatisme économique tout court. Autant de raisons qui fondent à espérer que pour les 1900 milliards du financement canadien annoncé début août 2021, il sera tenu compte de cette ligne Dakar-Touba qui aura laissé des souvenirs intarissables et fait l'objet de tant d'attention des régimes successifs. De Senghor à Abdoulaye Wade, Macky Sall veut-il faire moins? L'histoire sera juge. bokk yi loolu li tax ñu indi ko rek mooy doo xam Sénégal ay tànk lay doxe wala bopp lay doxe conseil des ministres bii ma leen wax yàggul dara ci at mii nu nekk 2021 ñu def ko 1900 milliards ñu war koo génne financement canadien defaraat raay Sénégal yépp dem loo xam ni scandale nga ko mën a tudde diggante Thiès Touba kenn tudd ko waxantu wala Diourbel Touba te pourtant buñ ko tuddee buñ ko tuddul même buñ dajji woon raay bi Thiès Diourbel Touba moom kenn ñemewu ko laal ndax alali jàmbur la Cheikh Moustapha ko moom yoonu mu tëgg moom waaye buñ dajji woon Thiès Touba ala kulli xaalin Touba moom raay bi na fi exposition bi yàlla loolu nag xam ngeen ak maa tey dëgg mënu ko weesu ak incompétence wala soxor ministre du transport bi yore transport bi ñu def conseil des ministres ak ki jiite réew mi ñëpp nan la ñuy mën a defee plan bu mel nii Sénégal raay yëpp ñu yeesalaat ko raay yu bees ak yu ñuy yeesal ak yëpp ba Bamako fu ne nga dégg fa te génnewuñ booleem ci Touba Diourbel n'importe defoon na ko ci bi mu fi yoree ndox mi ci ndox bu ñu war a fay ci Touba defaat na ko ci lii ak maa tey rek la mais Touba moom na ngeen xam ne bu leen neexee ak bu leen naqaree li ci war a am dina ci am bu ci gouvernement dugal woon dara sax dana fi am bu soobu yàlla lii ma wax lu leer la conseil des ministres la amee boolewuñ ci Touba ci yi ñu yeesal yëpp benn raay boo xam Sénégal rek dañ koy yeesalaat wala ñu def bu bees ba mu des Touba Diourbel Thiès Touba loolu nag yéenay constaté seen bopp yéenay xoolal seen bopp waxoon naa ko sax bi ñuy tax autoroute à péage bi man leen vision dafa baax ci mu réew am réew vision moo ko yor autoroute à péage bi ñu tabax ñetti lignes yoo xam ne bu ci nekk Touba la jëm autoroute à péage bi route nationale bu yàgg bi ak raay bi ñoom ñett ñëpp dañoo làng di dem jëm Touba mais loolu bañ koy xalaat bu fekkoon ne ay xalaat la ñuy doxee biñ ñëwee ba Thiès autoroute bi dañ ko war a tourner noonu ci kanam Thiès mu dem jaar ci kanam Ndiassane egg si Tivaouane diggante boobu gàtt la autoroute bi dem ba Tivaouane romb Tivaouane tuuti jóge fa nag dem direct Touba lan lay jur boobu bu fekkee ne vision lañ am li muy jur moom connexion ville religieuse yooyu Ndiassane Pire Tivaouane Touba mu am benn connexion muy autoroute à péage ba noppi day désengorger yoon wi ndaxte boo ñëwee ba Thiès au lieu kon ngay tolloog ñaari lignes yi da nga dem ba foofa ci ay 15 kilomètres la wala 10 kilomètres ci ay 5 minutes ngay dem foofa daal di tourner wuti Touba
su ko defee entrée Touba bu ñuy dugg Touba ñi jaar route nationale ak ñi jaar ci raay bi nii la ñuy duggee ñee moom mën nañoo duggee ne la boo jógee Daaru Musti dugg Touba. waaye waa Meewaan ak waa Mboro ak waa Kébémer ñoom ñëpp dañu daal di am occasion pour ñëw bu ñuy ñëw Tivaouane bu ñuy ñëw Ndiassane bu ñuy ñëw Touba bu ñuy ñëw Dakar autoroute bi warul woon a départ Thiès lang foofu déedéet dafa waroon romb Thiès ci kanam Thiès aw ci kanam fii Thiès yam dem wuti noonu jaar ci kanam Ndiassane ci kanam ci buntu Ndiassane jaar ci buntu Tivaouane connecté vie religieux yi culturellement rek dafa am ay signification waaye ñu jël ba noppi li tax ma wax ko mooy raay baa ngi fi tôt ou tard dañ ko defaraat route nationale bi yàgg-yàgg dañ ko defaraat waaye nan ngay mën a am ñetti lignes yoo xam ne benn soriwu ca morom ba route nationale baa ngi nii raay baa ngi ci wetam autoroute à péage ñëpp Touba lañ jëm mais da nga ko waroon désengorger li ci nekk ci avantage dafa bëri loolu connexion bi nga def ville religieux yi muy Ndiassane Tivaouane Pire foofu la raay ba autoroute da ngay def nii Thiès rek def nii rek wut dem mais ana vision ana vision ah waxuma la rek waaye Kajoor googu yëpp sax ñoom bari na ñoo xam ne kon bu ñuy ñëw Kajoor li mu mën a jur dafa bari waaw waxuma la Mboor ak Meewaan ak Ngaye Mékhé ak Kébémer ñëpp kon autoroute boobu Thiès ñëpp ba noppi diggante Tivaouane Thiès day daal doon autoroute ba tey muy benn picc nga jëm ci ñaari xeer benn xeer nga jëm ci ñaari picc mbokk yi loolu laa ci bëggoon wax ci wàllu googu leneen li ci des mooy ci taxaw seetlu bi ci lu jëm ci yoon wi ci ni ma ciy jàngat mooy sareet yi daal bërki démb ci Touba diggante institut El Azhar fi tableau bi nekk ak jëm Mbàkke lu mat fanweeri sareet yoo xam ne man dama defoon ndax bu ñu dee def course sareetu mbaam sax mën nañoo bàyyi ba guddi wala ñu jaar ci yoonu suuf bi dem ba fa defi ko waaye ci kaw tëli bi oto Mbàkke Touba yi jakartaay yëpp damaa dar sama gémmiñ nga xam ne foofu fanweer mën na fee dee léegi ñuy dublenti ci biir di daw course xanaa romb ju benn poste police lu gën a doy war loolu amul ci biir Touba diggante Mbàkke ak Touba fukki sareet ak ñett ëpp fukki sareet ak juróom-ñett ëpp na ko maanaam ñu yor seen kii di maanaam mel ni ñoo xamante ne bi comme oto yi ñu def nii ci biir tël bi course ñu tax di ko seetaan xanaa benn poste police sax bi ñu jógee foofu ci poste gendarmerie bi war nañoo romb benn mu arrêté leen ñooñu police lañu waroon a fanaani ci ay gone yu tuuti nag te bu ci nekk yaa ngi si yëpp lu mat fukki nit da ngay tiit naan fii mbaa li fi na faatu du bari doy na waar beneen bi ci des mooy tableau publicitaire yi nekk Touba ñaata yoon lañ ko wax tableau publicitaire yi du ma wax sax waa ñi koy def borom tableau yi duñu leen wax dara mairie Touba bi ci boppam maire bi ci boppam biir maire bi xanaa am na commission culturelle dëkk bu ne dafa am aada ak cosaan fii aada jeeg cosaan l'islam la normalement bu ñu indee benn publicité bëgg a samp tableau wala dara bu maire bi xamul dara itam war naa mën a jël loolu leen yéen kat commission culturelle dafa am solo xool leen tableau bii wala lii mu bëgg ndax dëppoo na ak dëkk bi ñooñu xool ko di ko dëppoo na signé nañ bu boobaa moom yoonam dootu ci nekk bu fekkee nag léegi da koy jël rek ngir la ay ab xaaj bu jeex ñu def fi ay tableau yoo xam ne ñu ngi ciy wax lu ne naan dessin góor jigéen la ak nangam ak nangam total dugg na fi lépp même bu amee bu amul ala kulli am na fi tableau yoo xam ne wërta sampe ci biir Touba te balaa samp maire bi dina ko signé parce que mooy fayee ko xaalis bi commission culturelle lan lay jariñ ci maire bi kon lépp loo xam ne war naa aar dëkk bi diini yan islam yi yan commission culturelle bi ci wàllu googu moo ko war a xool ci tableau yooyu ba joxe ci ndigal ñu soog ko signé bu fekkee loolu amul nag foofu du ma fa commenté dara damay bàyyi rek ngeen déglu commission culturelle ak maire ba waaw ndax moom amul droit jël benn publicité te wonu ko commission culturelle waaw am na fi xeeti photo jigéen yoo xam ni feeti tableau yoo xam ne boo déggee ci biir Touba da nga xam ne lii jaaduwul ci biir Touba waaw jaaduwul ci yàgg na trop du ma ko fàtte elf benn tableau bu ndaw ci koñu sëñ Fallou bi diggante kër sëñ bi elf bu yàgg war naa mat fanweeri at xanaa ba ma koy tàmbalee xool di ko wax nit ñii te boobu kenn fayul xam naa ne dañ ko fàtte rek elf mu wér ni foofu ñu ko sampoon muy tableau suuf rek waroon nay fay lu mu bon weer wu nekk ñaari million wala ñetti million elf tableau su ndaw ku dëkk Touba rek xamoon nga ko jamono yi ci koñ bi rek koñu sëñ Fallou bi rek digg ma kër sëñ Blaat as tableau su ndaw jàkkaarloog jumaa yi mais lan la parce que man xawma kuy war a nangu loolu nooy jàkkaarloog Serigne Touba nooy nangoo loolu jàkkaarloog Serigne Touba ni ko man maa taxoon maa bàyyi woon lii mu jàll bokk yi taxaw seetlu bi dafa nar a gudd te am na leen lu ñu ci war a wax lu bokkut ak li nga xamante ne bii moom la ñuy wax fii loolu nag dañ koy def albayaan rek
su ko defee ñu def ko beneen ndax lii day gudd ba ëpp waaye kon bi beneen a ngi ci topp boo xam ne day jëm ci wàllu njàngat ci lu jëm ci réew mi li nga xam ne moom la ñu wax ci candidat troisième candidature président de la république lan moo tax Afrique rawatina Sénégal ak réew yépp ku ci falu bëgg a def sa bopp buur loolu ban responsabilité la ci Sénégalais yi am maanaam lu tax ñoom ñu jàppe seen buur ban responsabilité la ci Sénégalais yi am candidature boobu man li ma ci jàngat ak ñi jàngat ñëpp lan moo tax waxul waaw waxul déet ba léegi loolu yëpp dinañu ci albayaan incha allahu rabbi ñi ngi jërëm sëriñ Alafaan sëriñ Alsaan Saari ci taxawaay beeg liggéey bu rafet bi kon lii moo seen taarixu yoonu murit tey ji ci ajjuma ji incha allahu rabbi di leen jox daje bu ngeen demee nag benn ajjuma boo xam ni defuñu ko direct wala defuñu bu bees bu fekkee ne am na yitte yuñ téye biñ tegoon la ñuy tegaat waaye yéen daal fexe leen ba ajjuma ju nekk rek bu 21h jotee 9h30 ngeen jàpp ngeen xool ko ak yeneen yi nga xam ne mi dem ci biir sax bi itam ndax yéen du yooyu rek yépp ngi ciy dugg yoo xam ne lépp lu ñu yaakaar ne njariñ la rek lu mën a ubbi boppam nit la wala lu mën a defarub taalu bi la wala lu mën a defarub jullit la rek mi ngi ci biir Saxum Touba guddeeg bëccëg bis bu ne lu nangam dina ci dugg kon nag loolu yéen rek a tax ñu di ko def jërë ngeen jëf jéem ci liggéey si Touba yaakaar itam leneen li mu mënta bañ a wax itam mooy muy man mii ak sama classe geeg ñëpp mboolem kuy wax ci yoonu murid ak koo mën a doon ku sa xel dem rek war na noo jàngee ci sëñ Touba li mu wax naar yi ca gànnaar ndax atte boobu mu wax ne ñooñu egguñ ca atte yu xareñ ya xam nga agent judiciaire bi nekk police bokkut ak juge ba nga xam ni juge ba gën a kawe ca tribunal ba cour d'appel wala feneen mënuñoo yem kon nag li ma bëgg wax foofu mooy nun ñuy wax ci sëñ Touba ñëpp kenn ku ci nekk muy lu weesu di njuumte wala lu ñëwagul yàlla na nu yàlla dëppale tawfeex ba dara du ci am waaye ñu bàyyi xel ni kon ginnaaw Serigne Touba lii la wax naaree foofa ni leen baat yi ngeen di firi wala yi ngeen ko firee bokkut ak loolu Serigne bi itam dana waxe foo xam ni waxuma la noonu de waaye ku dul noonu sax eggu fa kon bari na loo xamante ni bii ñiy waxtaan nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci yenn xasida yi wala yenn baat yi wala yenn yi nga xam ne sëñ bee koy wax ci olof sax nañ xool li nga xamante ni bii moom lañ ci war a mën a wane génne ko ñu wane ko génne ko ndax am na ci loo xam ni mën nga koo tekkee neneen loo xamante ni du sa jublu sax du doon sa jublu sëñ bi wax na ko saytaan rek lay doon pour bëgg a indi jaxaso muy man muy ku mën a doon kon loolu itam ñiy wax ñëpp war nañoo jànget ci waxtaan wi ni Serigne Touba ginnaaw ñooñu la wëlbatiko woon ni leen seenu niveau eggul foofa ñoom am nañ darajatul mushahada fa ñu waxee bukkut ak fi ngeen tollu yéen kon ñun ñëpp itam nee la koo mën a dem rek ku saxal dem fu mu nekk Touba ak Dakar fu waay mën a nekk di wax rek bàyyil sa xel ci loolu nga xamante ne bi moom la sëñ bi waxoon ci ay waxam yu mu wax wala xasida yi wala ne lay déer yàlla nañ ci dëppaleeg tawféex ba duñ ci am lenn jumte loo xam ne am insha allah rabbi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw kon sëñ Alassane albayaan bi nga xam moom la ñuy wax ni insha allah rabbi dañ koy teg samedi bu soobee yàlla samedi fu 3h jot rek insha allah rabbi samedi fu 3h jot rek mën ngeen a am waxtaan woowu ñu leen di wax ci taxaw seetlu gi ak laabiri gi nga xam ni bëgg na ñëpp jariñu ci te mu jëm ci loo xam ni Sénégal rek moo tax mu jóg jërë ngeen jëf alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani